jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doore ki nga xamante ne moom mooy Yamou Ndiaye dañ ko daal di jamate paak ba mu ñàkk ba kanam ki ko def nag du kenn ko dul boo frère am foofa ca quartier forage ca diwaan bu Touba ndaw si di woy ci tollu Yamou Ndiaye moom ci jëmi boppam rek daat nay dëddu àdduna bàyyi ci ginnaawam nag ñeenti tout tànk moom mi nga xamante ne rek dañ ko daal di jamate ba mu ñàkk ba kanam ca diwaan bu quartier forage nekk ca diwaan bu Touba ki ko jamante du kenn rek dul boo frère am nga xamante ne ay atam ci ñaar fukki at képp rek ci lay yem ci mbir mu nu mel nag li ko waral moo di ab coow lu doxoon ci seen diggante li ko waraloon nekk ab pel képp rek moom moo tax nag mu daal di koy jamate paaka ginnaaw bu ñu ko rawalee fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital bu Ndaamaatu nag fa la mujjee rek ñàkk bakkanam ki nga xamante ne rek moom mooy beau frère am jamono ji ñuy wax nag daat nañ koy teg loxo ne nañu nag dafa daal di am rek feebaru xel moom ci jëmmi boppam rek daat nañ koy placé garde à vue laata rek ñuy ubbi ab enquête ñu fàttali leen rek soxna si dëddu nag mi ngi bàyyi ginnaaw ñeenti tout tànk ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci nomination bu daaw Bocar Ly Tall réaction bi nga xamante ne rek député bi di Guy Marius Sagna daat na ko cay def moom nag daat nay bañ ba tëdd ci suuf rek na àndul benn yoon ci nomination daaw Bocar Ly Tall mi nga xamante ne rek bu yàggul daal di woon na yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek yëngaloon na réew bii di Sénégal ci ab communiqué dafa daal di déclaré woon nag ci principe bu nu mel d'accorduñ benn yoon seen projet boobu nag duñ ko jox koo xamante ne rek li ko ñor du lenn rek mu dul xaajale réew bii di Sénégal ndaxte nag yëf yi daal na koy def nag ci élection présidentielle yi moom Guy Marius Sagna la mu daal di xam ne seen objectif mooy ñu boole Sénégal mu nekk benn am naataange maanaam daal Sénégal boo xamante ne rek benn lay doon ndax soxna soosu dafa def promotion bu yàggul dara ngir xaajale nag réew bi di Sénégal ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu yoo xamante ne rek yu jéggi dayo la daal di koy wax nag ci wàllum waaso moom ci jëmi boppam rek daal di nay dénoncé mbir mu nu mel nag nañ ci jël mesures yi nga xamante ne rek moom lañ ca war a jël ndaxte nag ma ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee rek mu daal di démissionné maanaam daal nañu tekk ndembol tànkam laata mu ci yokk rek mesures yu am solo yi nga xamante ne rek war nañ ko jël ginnaaw bu mu sàkkoo nag ab démission ci ministre bi nañu corriger erreur yi nga xamante ne rek daat nañu koy def moo xam nag day démissionné wu waaye nag yëf yi rek mu ngi ko bàyyi ci loxo ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy membre yu CNRA di kaddu kii di Guy Marius Sagna jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar